boo ko julli ñu ngi leen ziyaar bu baax di sant yàlla mi nga xam ni yàlla moonu xéewale xéewal bi gën ci xéewal yi ndax xéewal yàlla yi ñaar la yi na zahiratan ak baatinatan xéewalu zahir yi mooy lan mooy li ñuy sol xéewalu zahir yi mooy lan mooy dëkkuwaay yi xéewalu zahir yi mooy lan mooy lekk gi xéewalu zahir lan mooy lan mooy alal gi waaye xéewalu baatin dëgg mooy lan mooy ak ngëm yàlla waaye ñoo ngi sant yàlla yàlla boobu mooy ñu ngëm waaye di sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne teen moo nu may ak leer ba nu mën a teg ba nu mën a dugg si islam tegu si islam ndax bari waar na koo xam ni judd na ay waajuram nekk jullit waaye moom yàlla gindiwu ko mu nekk leneen waaye gën a judd bari waar na koo xam ne ay waajuram nekkuñu ay jullit mu yàlla gindi ko mu nekk jullit waaye bari na koo xam ne waajuram nekk nañ ay jullit waaye yàlla wanu ko leer moom nekkul jullit kon ñun ñi nga xam ne yàlla may nañu ñu nekk jullit yàlla na nu yàlla defal jàmm te lool ñu ngi ko siy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na ay saxaabaam xadis boo xam ne ñi ko nettali bari na mu ne leen loo leen def nii si jàkk ñu ne ko ñun ko danoo dajaloo di zikkar si jàkka ji waaye ñun ko danoo dajaloo di sant yàlla mu leen sant yàlla ñu ni ko dañuy sant yàlla ndax yàlla lim ñu indil xéewal islam ak lim ñu indil yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun leen laaju ma leen ko ndax weddi leen waaye dama leen kaa laaj ndax yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen di puukaréewoo si malaaka yi kon ñoo ngi sant yàlla bu baax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw bi mu ñëw si ñun waaye sant yàlla leer bi mu ñu jox muy leer islam di sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne moom rek moo yeyoo sant moom rek moo màgg waaye moom rek moo tedd képp ku ko wutal moroom wala nga wutal ak njegalaane yow yaa ngi dugg si bokkaale te yàlla nee na képp koo indi loo xam ne ak loo jëf-jëf lu mu bari yaa xam gàmmul yaa xam wooral yaa xam demal màkka yaa xam defal lu nekk waaye boo indee lu doy ni pépp suuf si bokkaale yàlla nee na duma la ko jéggal kon yàlla na yàlla mosal si bokkaale yooyu nabi sallallahu alayhi wasallam yàlla ne woon na ko yónni naa la comme ni ma yónnee woon yeneen yonent yi waaye bés boo demee ba bokkaale sa mbir yëpp naa ko yàq sa mbir yëpp naa ko neenal kon yooyu yàlla subhanahu wa taala bu demee ba wax loolu soppee bu mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kun ñun nan moytu bokkaale te ñun léegi dañuy wax rek ndeysaan dañuy wax rek sunu fanatique yóbbu ñuy wax rek sunu gëm-gëm yóbbu ñuy wax rek waaye ñett ngi nii nit daf ko war a xam ne palaasu yàlla palaasu yonent bi ak palaasu sëriñ bi boo si yéegee jox ko palaasu moroom rek yaa ngi tooñ yaa ngi bokkaale kon yàlla moom rek moo jara sant yàlla moom rek moo jara jublu waaye yàlla rek moo jara ñaan yàlla mi nga xam ne moom moo ñu def ñu nekk xeet bi gën si xeet bi waaye loolu ni nga ko amee si kan si darajo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla moom moo ñu xéewale yenkewal sunu mag ñi ñu dundal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu ngi koy si sant ñu ngi leen si sant bu baax a baax a baax di ñaan yàlla nekk liw yëpp si ñoom waaye nag di seede ni amul benn buur bu dul yàlla mi nga xam ne amul denn amul nuróole te kenn du mel ni moom te amul doom amul baay te lenn jomm na di mel ni moom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu ñoo ngi julli di sëlmal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën si li yàlla bind di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom moo tëj yonent yi di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ni lu yàlla yónni ku nu soloo ak ku nu solowul ki si gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo leen taaral di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ndee xool ñi ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen njiit waaye sax ragal yàlla si moom nan koy xoolee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ko ragal yàlla waaye nga ni man sama ragal yàlla dinaa ko jëlee feneen te du ma ko jaarale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow ragaloo yàlla keneen nga ragal waaye da ragaloo yàlla comme jamono ni bii am na ñoo xam ne ñu koy waxee ñu neen tuddee alquran yuuna nga xam ne ñoom dañ ne ñoom seen lépp alquran la ñun waxu yonent yi ak jëf yonent yi feneen koy teg lépp lu alquran indiwul waxuñu ko lépp lu alquran defuñu ko subhanallah bokk loolu jumte la ñooñu dem nañ seen ngëm-ngëm dem nañ ba yóbbu leen sax ba tisbaar ñaari raak nañ koy julli parce que bu ñu waxee ñu ne alquran waxu ko dem nañ ba mujj gi
fii ci Sénégal ñaari rakka ñoom ñu tuddee alxuraan yu na nga xam ne ñoom nee na lépp loo xam ne xadis la sunna la yooyu ñoom fee nañ koy teg nee na ñoom alxuraan kese kon ñoom war na leen laaj kon boo dee dem màkk nan ngay defee màkk war nañ leen laaj boo dee takk sëy nan ñu koy takkee war nañ laaj kon yow nan ngay jullee ak julli ñaata rakka la waaye indi nañ seen lay teg waaye loolu juumte la yàlla yàlla musal ci loolu kon kuy ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a ragal yàlla waaye si moom sax nañuy xoolee ak ragal yàlla sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te suñu sëlmal ak suñu julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu mës a dañ sang bi nga xam ne moom mooy sangu képp koo xam ne bëgg nga yàlla képp koo xam ne bëgg nga yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sa sang waaye di julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal te suñu julleeg suñu sëlmal yàlla bu mës a dañ mooy soppe bi nga xam ni mooy soppe képp ku bëgg yàlla soppe képp ku namm jëm si yàlla kooku moom mooy sa soppe sallallahu alayhi wa sallam waaye di julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ki nga xam ni moom mooy sang ñu baax ñi sallallahu alayhi wa sallam waaye di sëlmal di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni mooy soppe yàlla subhanahu wa taala waaye ni imam Busayri waxee woon imam Busayri dafa waxoon ni yàlla maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ni day tolloog penku jant bi ceeñeeri jant bi lépp rayon lépp lu muy joxe nu mu doy noonu maa ngi lay ñaan maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gu doy noonu waaye maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne ak ker dina ko muur dina ko làmboo maa ngi koy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk julli imam Muhammad Busayri yéeme na imagine lépp loo xam ne jant bi tiim na ko rek maa ngi koy julli si moom waaye lépp loo xam ne ak ker la maa ngi koy julli si moom waaye lépp loo xam ni am na karaw ga nu mu doy li mu karaw bi maa ngi koy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li mu doj yi maa ngi koy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye waxuma la li mu doj yi da waaye diisaayi doj yi sax bu leen peesee lim boobu noonu mu doy maa ngi jël nga peesal ma diisaay gu doy noonu mu julli ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lim boo xam ne yow ak asamaan si ni mu doy suuf si ni mu doy pepp suuf yi pepp xeer yi imam Muhammad Busayri di lim bu mu dig mu ne yàlla sax léegi loolu yëpp sax ma julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan nga fulal ma ko di ma ko fulal ba mu neex la nga jullil ma ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy loolu nan nekkoon di ko jàng si burdu yi fukki fan yëpp julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla na ko yàlla defal waaye defal ko ak bépp mbooloom jullit ndax ñaan na si téere bi yàlla na yàlla jéggal ñi koy jàng jéggal sax ñi koy dégg jéggal ñëpp jéggal sunu bàkkaar yi sunu rëcc yi sunu ñaawteef yi yàlla sunu bàkkaar lu ñu indi nu mu doy imam Muhammad Busayri nee na yàlla nga jéggal bàkkaar yooyu yëpp yàlla na ko yàlla defal mbokk yi di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di ñaanal ak i saxaabaam ya nga xam ni jaahadu imam Muhammad Busayri nee na jaahadu ñoom ñoo doon jihaad maahu ànd ak moom fillaahi nag loolu nag bi ñuy jihaad ñu ngi ko doon def fillaahi ngir yàlla kese wajtahadu ñu doon góorgóorlu nag ci jihaad yooyu ñu si doon def seen képp lay kàttan wahaajaru gis nga wahaajaru après tamit ñu gàddaay loolu ngir moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi seen lépp mbokk yi kenn du saxaaba yi nga xam ne am na ñoo xam ne ay borom alal nan woon am na ñoo xam ne ay njaboot nan amoon am na ñoo xam ne ay kër nan amoon am na ñoo xam ne fa nan juddoo fa nan xam mais xoola saxaaba yi yonent sallallahu alayhi wa sallam mu jaral leen ñu bàyyi seen alal bàyyi seen jabar bàyyi seen doom bàyyi seen famille bàyyi seen lépp gàddaay ñun nag léegi nag lan moo tax ñuy gàddaay ñun dañuy gàddaay pour dugg si géej gi pour alal te ñu war a wax xale yi dëgg wax ñu leen dëgg ñu war a wax xale yi dëgg wax ñu leen dëgg da ngay gàddaay pour lan pour dugg si géej gi pour wuti alal mel ni yow fi nga nekk da ngaa gëm ni yow foofu wërsëg dañ ko faa dagg fan nga mën a amee wërsëg fa nga dem rek nan royaat si saxaaba yi ñoom bu daan gàddaay bu daan kii mais dañ ko daan def ngir yàlla te nit ku nekk war naa gëm ak fu mu mën a nekk si àddina bi wërsëgëm dina ko fekk affaire yi nag day ànd ak ngëm yàlla nag
mbir yi day ànd ak ngëm yàlla waaye da ngay gis kilifa goo xam ne day taxaw war a wax nit ñi dëgg muy politiser mbir yi ba du wax xale yi dëgg. nan gëmloo na xale yi gis nga wërsëg ñaata ñoo dem Europe te duñ ñëwee indi ñu dara ñaata ñoo dem Europe te seen bàmmeel nañ jëli ñaata ñoo nekk Sénégal yi te boo ñëwee ñu wecc la waaye bëri ñu dem Europe indaale teraanga te nit ku nekk yow bu fekkee yow kese li ngay dundee yaakaar naa mettiwul waaye lan moo sonal nit ñi loo denc ak nit ñi nga ji pour nit ñi yëg ni man am naa ñu si bëri loolu rek moo tax ñu bëgg am pour nit ñi yëg niñ moom am na ma teral samay noonu dawal si oto yi dawal si xale yi rafet yi nangam sangam waaye doo dégg mukk rarement nga ne man dama may alal azaka naa tabax jàkka naa do ubbi daar nangam loolu rek ngay dégg teral samay noonu xale yi oto yi nangam nan wax xale yi dëgg dafa jamono bii nag moo nekk noo xam ne nag kenn nag mënul wax dëgg boo xawee am looy sóoraale tuuti rek doo wax dëgg waaye li ngay wax boo si génnee yàlla kon looy wax li ngay wax boo si génnee yàlla kon est-ce que jarati ngay wax gis nga fii nii boo fi taxawee man li ma gëm ak li ma xam ak li may yaakaar loolu dama koy jël teg fële li may wax mooy dëgg yàlla bi subhanahu wa taala te ma yaakaar ne lii mooy dëgg mais mu mësu juumee ma xam ne lii mooy dëgg dama ko wax ngir yàlla ay am na ñoo xam ne moom bu kiiwee lu neex nit ñi rek na ni bëgg a wax wala ñu boo xam ne dañuy wax am na ñoo xam ne avant dañ doon wax naan def géej gi xale yi nañ leen jàppale xale yi liggéey amu fi nangam sangam léegi ñu nekk si état bi léegi danoo tourné wax ji di wax beneen wax léegi ñu nekkoon si état bi daan ka layal léegi nag instant yi ñoom ñoo naan xale yi amuñu liggéey nangam sangam mooy xoolal loolu ku nekk fa nga taxawee rek ngay waxee yal na yàlla defal jàmm waaye saxaaba yooyu wa bayyanul farda wal masnuna wa'tasabu lillahi wa'tasimu billahi fantasaru maam imaamul Muxallil Busayri nee na saxaaba yooyu wa bayyanu ñoo leeral farata ba ñun ñu mën a xam farata imagine saxaaba yi buñ leeral loon jumaa ni ñuy jullee jumaa ñu téye ko ba ñun est-ce que ñun dina mën a julli jumaa kon ñoom ñoo leeral farata ñoo wal masnun ñoom ñoo leeral sunna ñoo jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam si yàlla ñoom ñoo ko dëgëral ñoom ñoo ko dimbali si alal ñoom ñoo ko jàppale seen doole ñoom ñoo ko jàppale lépp sahaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain fan tas ñoom nag ñoo tasaare diine sahaaba yi radiyallahu taala anhu wa arda moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif al-Hasani al-Qutbul Maktum ak Tijaan yi dañ ko waxoon ni que Tijaan yi seen marta yu rëy yi nii tudd yëpp waaye yéen saxaaba yi kan moo gën kan moo ëpp doole mun leen waxuma saxaaba yi de waxuma seen fas yi de mais fuurit yi fas yi saxaaba yi daan génne fuurit yooyu sax ñoo gën ñu ne ko seen jëf Tijaan yi ak saxaaba yi seen jëf nan la mel mu ne dafa mel ni picc mu gaaw mu mbërëm bu gaaw moom nga xam ne bii dee naaw xippi doo ko gis ak melentaan buy raam nee na jëf yi noonu la mel nee mu ne saxaaba yi du morom kenn kon yow boo nekkee taal bi Tijaan bëgg a jël saxaaba yi bëgg leen a def morom yow sa sëriñ de Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif wax la loolu parce que mu dafa la wax ne bul jël saxaaba yi tëkkale leen ak kenn radiyallahu anhu wa arda yàlla subhanahu wa taala nee na maa yónni yonent bi mu nekk si yéen ak yërmaande nekk koo xam ni raufun rahim la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daf maa yónni pour lan pour ma mottali jikko yi nga xam ne ñoom ñoo manqué woon dëgg la am na jikko yu fi nekkoon nga waaye jikko yi demoon na sax ba faible yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw renforcer waat jikko yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël mottali waat jikko yëpp thème bi moom la xalifa bi jëloon nga xam ni diiran weer bi yëpp lan nañ si doon waxtaane wala fukki fan yëpp lan nañ si doon waxtaane mooy defaraat jikko yi mais affaire bu ndaw rek ñëw bëgg kaa yàq yàlla na yàlla musal si cat musal ñu saytaan mbokk yi bokk na si jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nooyoon da daan jéggale mbokk yi ñun ñii gàmm nan roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nooyoon yonent bi sallallahu daawul gëdde daawul xaste daawul fatfati daawul faddaate daawul ngàddaate daawul jànnawaate daawul toroxalaate sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala sax du wax nag si
mu ni ka bul gëdd kenn waaye buy jaan kenn sallallahu alayhi te loolu la doon doxee yàlla waaye yàlla subhanahu wa taala wax na ko si Ali Imran mu ni ko bu fekkoon da ngaa nekk koo xam ne ku tàng xol nga kuy ñëggal kanam kon saxaaba yëpp dinañ la daw bu ko kilifa goo xam ne foo ko fekk mi ngi gëdde foo ko fekk mi ngi tàngal xol foo ko fekk mi ngi nanga sang day dem mujj ñu kii duñ ko bëgg kon loolu yëpp nañ ko roy si yonent bi sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik nee na liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki at ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuma wax lu tax nga def lii musuma wax lu tax defoo lii musuma wax lu tax nga waxoo lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax am Seydi Hadj Malick wax ni si xilaa zahab kafun ma darabat unsan wala dakar mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul dóor kenn musul dóor góor musul dóor jigéen sallallahu alayhi wasallam kon nan roy loolu yow si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na silman xataa nee na julli dëgg mooy lan mooy bul xool ki lay jokk nga jokk ki lay seet nga seet ki lay defal nga defal nee da ngay xool ki la dul jokk nga jokk ko loolu mooy jundoom loolu mooy ndam dëgg ki la dul jokk nga jokk ko nee nga jox ki nga xam ne da lay xañ waaye nag nga jéggal ki nga xam ni da lay tooñ nga jéggal ki nga xam ne da lay tooñ moo tax maam Seydi Hadj Malick waxoon yow mi nga xam ni waajibun taatul haadi mahabbatuhu kazat tibaahu allazi yaati min al umami bu fekkee nee na la topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sopp ko loolu lu war la waaw topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg ko nee na dëgg la loolu lu war la de waaw loolu lu war la de waaye nag noona lee na loolu dafa am ay mandarga man Seydi Hadji Malick nee na nga ne man bëgg naa yonent bi maa ngi topp yonent bi léegi nag loolu dafa dafa am mandarga mandarga yi buñ ko gisul si yow nee na yow bëgg yonent bi ngay woote nekku si yow topp yonent bi ngay woote noppul si yow ñu ko maam Seydi Hadji Malick loolu nee na loolu mooy mandarga mu ne bi isti'maali sunnatihi min jumlati umami nee na tànk jëloo sa tànk teg ko si sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam maam Seydi Hadji Malick nee na yow xamal ni yow toppoo yonent bi xamal ni yow bëggoo yonent bi xamal ni yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jaar ne nga jaar ne kon lépp loo xam ne am na si ginnaaw am na lu mu woote kon ñeneen ñoo ko sos waaye du kat waxoon na ni azimu laylal wilaad xisbat iza lam yakun naxwal xaraami udul màggal leen juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkee lu aram da si bokk bu fekkee lu aram da si bokk génnee nañ ko jël ko teg fële maam Seydi Hadji Malick wax ni yaa man yow mi nga xam ni yuriidu da ngaa bëgg jinaanal xuldi yasuno nee na da ngaa bëgg yow dugg àjjana sax fa maam Seydi Hadji Malick nee na bu fekkee yow da ngaa bëgg dugg àjjana sax fa benn concert la jox waxul kaay ma jox la àjjana waxul man maay joxe àjjana waxul nanga sax dafa ne bu fekkee yow da ngaa bëgg dugg àjjana sax fa nee na fa xaddim man talabal miftaaxi tuxtarib nee na nga jiital sàkku caabi ja mooy lan mooy nga teg sa tànk si sunna julli waxtu juróom di def lu baax teg sa tànk sunna maam Seydi Hadji Malick nee na boo bëggee dugg àjjana nee na foofu rek nga mën a jaar dugg àjjana waaye du feneen yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla sutural